Bonjour la famille, j'espère que yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Alors depuis hier damay jot ay vidéo yoo xamante ne nii samay image da ciy circuler un certain monsieur au nom de Mollah Morgun booy wax que dama am relation ak benn célébrité boo xamante ne nii tur bi jarut ma koy wax que dañu am benn scandale. C'est juste pour wax leen ni que scandale boobu je ne suis pas mêlée ni de près ni de loin. Fi mu amee xamuma ko peut-être que nag Mollah dañ ko jox information boo xamante ne nii c'est pas clair te leerul aussi parce que je me suis posé la question. Alors pour dire vrai daf ma def ay reetaan donc je me suis posé la question ne pourquoi moi. Donc bi ma jotee yeneen information ma boole ko bon dama gis que ni ki nga xam ne moom lañ ma jaawaleel ak man dafa imiter sama couleur auto teg avec les vitres teintées. Donc ki ko jox information bi aussi duma ko blâmer parce que ñu bari man dañu xamee couleur auto bu rose fuchsia. Donc buñ gisee benn scandale auto dem ñu gis couleur auto bi sûrement dañu naan man la. Donc jarutoon sax may def vidéo bi mais juste pour rassurer ñi nga xam ne ñoom ñoo may flow ñi nga xam ne ñoo ma yàgg a topp pour wax leen que ni histoire bi jotew ma ak moom dara. Defe naa ni koo xamante ne nii dafay nekkat relation ak ay ministre jarul sax muy am di wut ay 3000 ak 2000 francs ci li nga xam ne moom lay jaay ci ay boutique am. Donc ma gis ne que Mollah Morgun dafa def erreur te man défier naa ko ni ma ko défier moo nekk que bu fekkee dafa génn na setal sama der ça va bu ko génnut aussi man j'ai pas ce problème parce que dañu ne qui ne dit rien consent. Donc c'est normal ma génn teggituma défier naa ko nag bu fekkee ne dafa am man samay vidéo ak célébrité boobu muy wax wala dafa am ci man benn image bu ñàkk fayda jox naa la carte blanche génne ko teg ko ci internet bi parce que sama tur déjà Fantagna la c'est pas jarut may tudd tur bi tudduma noonu Maam Fatou nag moom lañ may wooyee ci série bi. Donc Mollah Morgun boo génnee boo setalee sama der baax na boo ko setalul bàyyi naa la ak yàlla te défier naa la ci image yooyu nga am nga génne ko parce que man je suis clean awma benn problème. maa ngi leen di jox rendez-vous nag ci kanam tuuti ak beneen collection bu bees.